gis ngeen fu mu ne nii mooy loolu leen wax Ousmane Sonko daa am benn doole boo xamante ne tey jii le prochain président Ousmane Sonko moo koy fal même s'il ne prend pas part aux élections loolu moo am solo moo tax Barth génne def l'hypocrite naan sama doomu ndey ndigal bi la Cheikh Béthio amoon ci ay taalibeem Cheikh Béthio la ma amoon ci ay taalibeem ñuy xaar ndigal ay kara am ka seen taalibe moom la kii am fu mu ne nii Ousmane Sonko ndigal bi moom la ñuy ragal moo tax naan sama doomu ndey parce que waxoon naa la hypocrite qu'ils sont Khalifa Sall day bëgg ndigal bi Malick Gakou day bëgg ndigal bi ñoom ñëppay bëgg ndigal bi parce que Ousmane Sonko tey bu ne diw la rek kooku gañe na te force boobu noonu xam nga lu ñu ko mën a dindee si Ousmane Sonko dee sax tamul dindi ko moo tax Ousmane Sonko bindal lettre ne ki ñun tarixa bi nga ne ñu ki ngeen di voté nga jox ko jibi jox ana jamanka benn moo tax hypocrite bi naan sama doomu ndey du mu dugal génn ko fi parce que vous n'avez plus peur de Ousmane Sonko ab jaan boo dindee dagar ba doo ragal dëkk moom ci kër gi dax ngeen ko il n'est plus éligible dissoudre parti am Ousmane Sonko fu ne ni jaan ba moom dangar la